Afrique di jéem jëm ci yokk processus démocratique am comme ni ko occidentaux yi defee wande mel na ni du doon lu yomb ngir jëfin wi ak ndëngte gi mu làmboo. François Mitterrand sax waxoon ci jamonoom Europe de fii mu yegsi nii tey ci wàllu démocratie toogoon na lu yàgg lu toll ci ñaari siècle di ñaari téeméeri at wande sax am na ay mbooloo yu tuddee woon seen bopp nazisme fascisme ak stalinisme daan bañ wàllu wu jëm ci démocratie. Afrique moom ñenn ci ay nguuram di faral di jël ay pexe ak i matukaay ba desaat ci nguur gi ay ati at. Président Amérique bi woon Barack Obama cib ndaje ci Maison Blanche atum 2014 daan artu di dànqaafu njiitu réewu Afrique yi bëgg sax ci seeni nguur te teguñu ko ci yoon ba sax opposant africain yu bari nawlo woon ko bégoon ci moom wande ba léegi dara fi wàllu gën a aaye ci Afrique ci wàllu démocratie mooy dëkku taax yi la jiitu réew yi di jël politiser ko sensibiliser leen mobiliser leen jël waa àll bi nax leen gëmloo leen ay programme yu ñu dul def mukk ba tax na ñu ci ëpp ku nekk ci nguur gi lañuy faral di wooteel li tax na saa su woote amee ku nekk ci nguur gi di am ndam lu yaatoo yaatu. léegi kañ lañuy yegg ci jëf démocratie bàyyi di nax di coppi moomeelu askan bi di constitution yi